up, Gambian people? Huh? Sama guy. Eh, sorry bi nek ha. Ki nga xamanteni moy paré dunoo bi. Xamna di ngeen yakkar bi. Ku ne lay doon. Dede. Nya xarañ lo lay doon. Sax moy borom anniversaire bi. Inshallah. Eh man ñala ko tudde ha. Ñala gis ha. Man ñala gis ni. Ku ci mel, ku ci mel. Ci la dal tam ci di. Why am I saying no? No, I want to take some mask. No distance, pal. Mesure barrière. Nice, nice. L'entreprise, le pilicoli, cause my cap. Why are you balaco sec et la paysan? Lumumin, lumumin, lumumin. Lumham, lumham. Lumham, lumham. Mon rien, mais tu me calmes, mec. Le golden boy, la musique sénégalais. Tiens, n'est-ce pas, le colonel, il me calme. Ya bul wari la neeru ko bul wari muy def lu min ak lu mu xam la xol ko ni mi kilise la jorlo xol relaxation yi rotation yi mi def jorlo li ma jam la mar li lan la le golden boy li lan la ça te plaisir ndax deko oui ça te plaisir barki sey dinamo ça te plaisir mo dama bëgg oh ni la may defal oh la ilaha illa mariya